والشكر أيضا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi maa ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara di am mbégte ci ñëwaat ci seen jataay bii sunu jataay bii di al aashiqul akbar nu di ci waxtaane cofeel gu rëy ak bëgg rëy gi nga xam ne moo nekkoon ci sëriñ si Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu sunu sëriñ mu amoon ko ci rasulullahi sallallaahu alayhi wa sallam amoon ko itam ci sunu borom tabaaraka wa taala te ëmbaloon ko itam mboole mbindeef yépp waaye ginnaaw dañoo nekk ci waxtu gàmmu jataay bee jàll waxtaane nañ ci gàmmu ni ko sëriñ bi fonke ak yem ca wax tey nag jataay bi ñu bëgg koo jagleel rek ci silaay yi nga xam ne moom la nit yàlla yi ak boroom xam-xam yi teg gàmmu gi ñuy gàmmu ndax léeg-léeg nga gis ku la ne gàmmukat yonent bi mësu koo def wala mën da saxaaba yi dawuñu ko def kon bidaa la te bidaa yëpp moom sawara lañ jëm loolu yi dangay gis ñu koy wax te ña koy wax ñoom yàlla leen nattoo ñàkk dégg lislaam bu wér a wér bu dee am na ci ñoo xam lislaam yi ña ca ëpp ay intérêt àdduna ak mbiri politique moo leen tënk ba dégg nga maam doxewuñ seen sago ku ne xam na ne woote bi nga xam ne moom la ñuy wax daawal wahabiya te sosoo fële ca penku ku ne xam na ne Muhammad ibnu Abdul Wahab dafa lëkkaloog Muhammad ibnu Saoud ñu taxawal foofee état boo xam ne nguur gi aalu Saoud ñoo ko yor mooy ñooñ waa kër Saoud ak ay sëtam ak i bokkam diine ja nag waa kër Abdul Wahab Muhammad Abdul Wahab woote ba nag dafa lalu ci ay mbir yoo xam ni politique da caa laal bu wér a wér a wér woote bu doy waar la boo xam ne yàq na lu bari ci lislaam nag amul sikk bokk na ci mbir yooyee mooy kuy seetlu te yàlla def na lu bare ba doon liir ko ci seeni téere xam ko seeni tegandaay itam waaye ku seetlu seen bi da ngay gis ne jëmmi woote bi dafa lalu ci nit ñi daal buñ fonk yonente bi ak i sëtam masalan ndax nguur la goo xam ni tuuru réew mi sax da ko soppi tudde ko baayam Muhammad ibnu Saoud xam nga moo tudd réew mi dañ ko tudde Saoud bàyyi Muhammad ibnu Saoud ak njaboot ga kon ginnaaw foofu la demee moo tax buur yooye duñ bëgg dégg nga am yenn màggal yi ñu koy màggal yonente bi ak i njabootam ak i sëtam ndax bu yàggee ñooñu mën nañu soxla nguur gi loolu daanaka rek mooy gàttal bi man damay wax ne loolu rek mooy ginnaaw mbiru politique la faaw ñu tudd loolu léegi nag loolu moo indi boroom xam-xam yooyee bokk ci daawo boobee di woote Muhammad ibn Abdul Wahab ñu leen tudd ay wahabiya ñoom soo ne damay màggal guddi gi yonente bi feeñ ñu ne loolu xaraam bidaa la soo ne naa ñaan ci barke bi yonente bi ñu ne loolu xaraam loolu dégg nga am loolu shirk la soo ne naa fi jóge fii nii dem siyaare ji Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñu ne loolu xaraam da ngay siyaare jàkka ji kay waaye Moustapha de loo xaraam boo ne sax am na ci ñenn ñoom ñu ëppal ñoo xam ne boo ne waajur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mucc nañ ndax ci fatra lañu feeñ moo tax ci waa àjjana la amul sikk waaye ñoom dañ la wax ne ñoom ñëpp ña nga sawara wal iyaasu billahi taala kon ñooñu sa pëstéef ci yonte bi lañu yàq te yii ñu wax yëpp ñoom amuñu ci dëgg jullit ñi ñoo ci ëpp am dëgg te ndax ñi ëpp ci jullit ñi ci li maanaam ànduñu ci ak ñoom waaye da nga xam ne politique moo indi loolu ndax yooyu buñ koy def màggal yonte bi day dugg waaw te buñ ko dee màggal rek
bu yàggee xëy na mën nañoo màggal njaboot yi sëdd yi te bu yàggee ñu soxla nguur gi loolu nag xëy na wax ki nun sax duñ faral di wax ci mbiru politique waaye dangay xam ne woote boobu ak ñi koy ñi diingat mbiri gàmm yooyu loolu foofu rek la tego teewul nag danañ fàttali cëslaay yi nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi amee insha allahu taala te dara gënu ko dëgër xam ngeen ci lislaam am na atte yoo xam ne benn xaddis rek wala benn aaya wala benn atte benn cëslaay rek lay am mu doy gàmmo nag am na insha allahu taala danañ ci lim gën jaa néew juróom-ñaari cëslaay gën jaa néew ak yeneen yu bare bare borom xam yi lañ ci wax lépp dañ ci indi bu ko may waxtu yu mayee waaye ñu njëkk a wax ne ci lislaam am na ay feet yu ñuy feetu xam ngeen ne te feet bu ci ne boo seetloo dafa am sabab maanaam weeru koor bu jeexee dañuy def feet muy iidul adha muy iidu al fitr mooy feetu korite weeru koor xam ngeen ne am na xikam yu bare bare yu tax yàlla farataal yàlla mënoon naa tànn beneen weer wu ne waaye li tax mu tànn weeru koor ramadan mooy alxuraan da cee wàcc kooku mooy xikma bi ci gën a rëy mu alxuraan da cee wàcc sunu borom wax ci alxuraan ne chahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqaan waaw kon yàlla weer wi nga xam ne ci la alxuraan wàcc te mooy diine ji nga xam ne moo mujj a wàcc ngir ñëpp bàyyi ci xel fàttaliwaat ko nit ñi xëy na loolu bokk na ci xikma yi nga xam ne moo tax yàlla farataal weer woowu ñu di ko woor te bu weer wi jeexee ñu def genn feet mooy iidul fitr buñ demee ci beneen feet bi itam lu mel ne tabaski itam dañuy gis ne aj moo ko jiitu aj makk suñu ma wax ne wali kulli ummatin jaalna mansakan li yadkuru sma allahi ala ma razaqahum min bahimati lanaam waaye lan moo tax yàlla tànn makka al mukarrama dégg nga ngir ñu fay aji ji loolu mën naa am xikma yi bari na xikam yi bari na waaye xikma ba ci gën a fës mën naa doon ne makka mooy awalu baytin wudia linnaas mooy itam makaanul ghayri di zara inda baytikal muharram na ko Seydina Ibrahima waxe woon yëpp ay jeexeet la ci te itam fa la Seydina Muhammad feeñe itam fa la ganee àdduna itam moom mi nga xam ne moom mujj ci yonente yi Haajara itam diggante Safa ak Marwa dox ba mu doon dox ak yooyu yëpp nga xam ne kuy def aj fi na ni faaw nga di ko dox jeexit yooyu nga xam ne soxna su baax soose moom la fa bàyyi woon ñu di ko fàttali ko waale yooyu yëpp mën nañ ne ay fàttali ko la yoo xam ne xëy na moo sabab dégg nga sunu borom def jamono jooju ci la ñuy aj ci weer woowu te bu noppee itam mu am feet goo xam ni moom lañ koy jeexale mooy iidul adha bu feetu tabaski ñaari feet yooyu nag da ngay gis koo xam ni ci gaa yi nga xam ne ñooy dingat bisu mel ni dañ lay wax ne la ñaari feet rek moo am ci lislaam iidul adha ak iidu alfitr ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis bi nga xam ne moom la annasaa'i yu nettali ak ibnu Hibbaan bi sanadin saxiix ne Anas ibnu Maalik radiyallaahu anhu dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa dikk Madina fekk leen ñu am ñaari bis yoo xam ne ci la ñuy fo di ko feete mu ne leen qad abdalakum allahu taala bihima xayran minhuma yowma alfitri wa yowma al adha mooy yàlla wotteel na leen bis yooyu ngeen doon feete yéen waa Madina jox na leen yeneen ñaari bis yu ko gën mooy feetu korite ak feetu tabaski kon bis yooyu sun yonte bi da ko tuddee iid ba tey Seydina Abu Bakar bisu tabaski mas naa fekk ñaari xale yu jigéen yuy way ci néeg soxna Aysa dégg nga mu tàmbali dal ci seen kaw moom Seydina Abu Bakar di ko naqarlu Seydina Muhammad ne ko yaa Aba Bakar inna li kulli qawmin iidin wa hada iiduna nit ñu ne dañu am seen feetu bopp te lii mooy sunu feet ñoom na dañuy wax ne xadis yooyu day tegtal ne kon dégg nga ñaari feet yooyu rek am te xadis yooyu tegtal maanaam amul ci lenn lu ci wara ne yonent bi dafa wax ne ñaari feet yooyu rek am amu ci
amu ci. yonent bi dafa leeral ne ñaar yooyu ay feet lañ, ñaar yooyu ay feet lañ, waaye amu ci lenn luy firndeel ne ñaar yi rek ñooy feet yi. loolu mooy li ci jiitu. lii tegtal bi mooy yonent bi bisu ajjuma tudde na ko feet, bisu ajjuma tudde na ko feet, dégg nga. ndax Abu Daawuda nettali na ci bu bisu iid taseeg bisu ajjuma xadis boo xam ne yonent bi dañoo xam ne qad ijtamaa fi yawmikum hada iidaani fa man saa ajzaahu min aljumuati wa inna mujammiuuna wa kama qaala alayhi salaatu wasalaam. mooy dafa wax ne kum neex nga yem ci iid gi rek, waaye kum neex it nga julli si waat ajjuma ñu boole ñaar yëpp te waaye nun dañuy boole ajjuma gi ak iid gi ñaar yëpp la ñuy julli. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari feet yooyu rek waxut ne moom mooy feet yi ci lislaam, déedéet. loolu Ibnu Taymiya xëy na moo ko wax, dégg nga. te kalaam waxi imaamu Shaatibi itam zahir si loolu lay tegtale xëy na, dégg nga. Ibnu Taymiya ci Xanaabila la, waaye mboolem borom xam yi ci des yëpp ñaar ñooñu rek ñoo ko wax. borom xam yi ci des yëpp lañ cee wut ak ñoom. mooy yonent bi tënkul ne ñaari feet rek moo am ci lislaam, loolu amul. waaw loolu wax ko fenn. tegtal bi mooy bisu ajjuma yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko tudde feet. bu ko defee itam ñu leeral foofu benn mbir bu am solo, mooy tudde gi ñu ko tudde ne iid, masalan ñenn yi dañuy wax ne iidul mawlid, maanaam feetuk mawlid. am na ñu ko tuddee noonu ci biir lislaam ci Mauritanie ak ci réew jullit ñu bare bari dañuy dégg dina iidul mawlid lañ la wax. iid tudde gi ñu ko tuddee iid nag yàqu ci dara. xam nga tur amul solo, la ñuy def ci biir moo am solo. tudd nañ ko iid rek tax na tey léegi xaraam na, kooku sëñ bi xel mu jub sax du mënta xalaati no loolu du xalaat bu jub, du wérut, du lislaam itam, du sariya, amul benn tegtal itam. waaw ndax tur du daganal mbaa mu xaraamal. lii xaraamal mbaa mu daganal mooy li ne ci biir tur wi. masalan ab biteel bu def sàngara boo ko tuddee woon tey turu ndox yi nga xam ne moom la ñuy naan, wala tur yi woo xam ne ndox mu dagan, du tax mu dagan moom biteel bi la ci ne. soo jëloon itam ndox mi nga xam ne ndox mu set la mu sell mu ñuy naan, nga tudde ko sàngara itam taxul ndox mi xaraam. kon tur du daganal mbaa mu xaraamal. loolu moom lu mat a xam la. kon faw ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ne man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu, koo xam ne dugal na wala mu sos ci sunu mbir mi loo xam ne bokku ci, fa huwa radd. waaw mooy koo xam ne dugal na ci loo xam ne bokku ci. waaw waaye lu ci bokkoon nag, dégg nga, loolu taxul ñuy wax. loolu dana leeral naa ko ba tey, yaakaar na jëluñu koy baamu fii. mooy bu ñu waxee biddaa ñaar benn ñu dégg ci maana al lughawi, mooy lépp lu sosu ginnaaw yonente bi rek. te bu fekkee loolu lañ ciy déggoom kon ca saxaaba yi ngay tàmbali ñoom ñëpp kon ci ay biddaa lañ nekkoon ba suñ jamono ji. biddaa dafa am maana, dégg nga, istilaax yi boo xam ni moom lañ ci jublu ci sharia, dégg nga, boo xam ni moom lañ ci jublu ci sharia mooy lépp loo xam ni maanaam dëppoo wut ak cosaani diine yi ak alxuraan ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne amul maanaam duggut ci biir diine ji, duggut ci biir lenn ci cosaani diine yooyu, duggut ci biir maanaam amul benn aaya buñ ko mën a delloo ci alxuraan, wala amul benn xadis buñ ko mën a delloo ci sunna ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. loolee mën nañ ko tudde bidaa, mooy lu yees loo xam ni tey duggul ci biir diine. mooy maa laysa minhu, maa huwa minhu nag yonent bi waxu ko. man ahdasa fi amrina hada maa huwa minhu, loolu yonent bi waxut ne bidaa la, dégg nga. yonent bi sax dafa wax beneen xadis mooy man sanna fil islaami sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha. waaw min gayri an yanqusa min ujurihim shay. man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha baadahu min gayri an yanqusa min ujurihim shay. loolu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mooy képp koo xam ni sunnaal nga sunna su
soo xam ne moom yaa ko njëkk a def ci lislaam loo xam ne yaa ko njëkk a def ci lislaam mooy sunna su rafet kon loolu ak yi ci ak yi ni demee rek incha allah ci la borom xam-xam yi jàppee ne kon gàmmo sunna su rafet la soo xam ne nii am nay cëslaay mas na koo delloowaat ci diine mas na ko delloo ci diine la ci jëkk ci tegtal yi nga xam ne ak cëslaay yi nga xam ne ci lañ sukkandiku mooy xadis mursal bi nga xam ne moom la imaamul Buxaari nettali dégg nga fii saxiixi taaliqan ci numéro 4813 ci kitaabu nikaax wax ne Urwatu bnu Zubayr moo wax ne Suwayba mi nga xam ne moom moo doon jaam bu jigéenub Abu Lahab nga xam ne moo ko wax moom moo ñëw xibaar ko ne ko soxna Amina am na doom maanaam juddug feeñug Seydina Muhammad juddug Seydina Muhammad Suwayba moo ko xibaar Abu Lahab nee na ba mu ko xibaaree ba Abu Lahab faatoo nag dégg nga uriyahu baadu ahlihi la Buxaari wax mooy dañ koo wan maanaam ci gént dafa am kenn ci mbokki Abu Lahab ku ko gis kookee nag imaamu Suhayli yaakaar na moo ko wax imaamu Suhayli ak ñenn ci borom xam yu bare bari dogu nañ ci ne Abbas ibnu Abdul Muttalib moo ko gis ci gént gis Abu Lahab ne ko man dey ci jafe-jafe laa ne waaw ci jafe-jafe daal ci laa ne yu métte waaye nag maanaam goreel gi ma goreeloon Suwayba maanaam Suwayba ba mu ko waxee ne ko Seydina Muhammad feeñ na gane na àdduna da ko goreel ga mu ko goreel nag nee na dees na ma jox maanaam am ndox rek ma di ko muucoo ci sama loxo bi am na xadis bu riwaaya bu net la am na riwaaya boo xam ne dees na woyofal rek mbugalam altine bu ne waaw te loolu lii alxaafis Samsuddin ibnu Nasiruddin Dimashqi wax da koy tegtal alxaafis la bu ñëpp xam muy Samsuddin ibnu Nasiruddin Dimashqi téeram bi mu tuddee mawridu saadi fii mawlidil haadi dajaa wax ne wér na ne Abu Lahab bisu altine bu ne dees na ko woyofalal mbugal mi ndax goreel ga mu goreeloon jaamam bu jigéen bi ñuy wax Suwayba ba yónnente bi ganee àdduna te Suwayba ñëw wax ko ne ko yónnente bi alayhi salaatu wasalaam ganee na àdduna mbég mam ca bégoon nag ba goreel jaam ba ca la ko yàlla faye altine bu ne ñu woyofalal ko mbugal mi mu wax ca nag ne ida kaana haada kaafiran jaa dammuhu wa tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada ata annahu fi yowmi lisnayni daiman yuxafafu anhu lissururi bi ahmada fama dannu bilabdi alladi tuula umrihi bi ahmada masrurun wa maata muwaxida dafa wax ne kay ginnaaw kii ab yéefar la boo xam ne yàlla daa wàccee ci moom saar woo xam ne da ko ci tënku muy tabbat yada abi lahabin wa tabb waaw maa agna anhu maaluhu wa ma kasab sa yasla naaran yàlla tëkku ko wax ne faw mu dem sa wara moom Abu Lahab moomu dégg nga wax ne itam falay sax dégg nga kooku bis bu ne altine bu ne dees na ko woyofalal mbugal mi sabab bi mooy lan mooy mbég moom bégoon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam bis bañ ko waxee ne ko sa mbokk ma Abdullah am soxnaam am na doom xaafid Samsuddin ibnu Nasiruddin Dimashqi wax ne kon waa ji nga xam ne tey jullit ñi nga xam ne seen àdduna sépp dañ ko sax di bëgg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam di bëgg ci guddi gi mu feeñee kooku xanaa kon ñoom ku ne xam na ne moom liñ leen war a yaakaaral mooy lan mooy mucc rek te rawatina ñoom ñu dee ci ak njullit dee ci wéetal yàlla subhanahu wa taala kon net li boobu yi nga xam ne mooy Abu Lahab jaamam bu jigéen boobu mu goreeloon béggoon ca ganek addu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba tax mu goreel ko loolee sabab sunu borom at weeru bisu altine bu ne ñu woye falal ko mbugal mi
loolee nett la boo xam ni mënees na cee jëlee ne kon bëggee guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëggee feeñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu waxuma la di ko aaye waaye tuyaaba ju rëy da cee ne mucc da cee ne waaw ñàkk a dugg sawara ëllëg da cee ne waaw ci koo xam ne sax na ci te nett li bii ma la wax Buxaari nett li na ko ci kitaabu nikaax noonu ma ko waxe waaye Ibnu Hajar indi na ko ci Fathul Baari ci Abdurazaq as-Sanaani itam indi na ko ci musannaf bu Abdurazaq boobu alxaafidul Bayhaqi indi na ko ci Dalaa'ilu Nubuwwa Ibnu Kathir indi na ko ci Siira Nabawiyya bi Ibnu Dubay ash-Shaybaani indi na ko ci Hadaa'iqul Anwaar al-Baghawi itam imaam al-Baghawi itam indi na ko ci Sarh Sunna Shuhayli bi ma wax ne indi na ko Rawdul Unuf al-Aamiri itam indi na ko ci fii Bahjati al-Mahaaqil wala Mahaafil bokk mu nekk xadis mursal boo xam ni loolu rek doyoon na ci si laay ne gàmmu li ci yàllay faye kenn xamu nu mu toll ndax ginnaaw ab yéefar boo xam ne yàlla da ko tëkku ci alquran wàcce ci moom aw saar dégg nga tabbat yada abi lahabin wa tabb maa axna anhu maaluhu wa ma kasab sayaslaa naaran zaata lahab yàlla tëkku ko wax li mu wax lépp ci alquran bis ba mu bëggee ci yonte bi ci benn saar rek ba goreel jaamam boobee yàlla faye ko ci ëllëg altine bu nañu woyofalal ko mbugal mi loolu benn la cislaayu ñaareel bi mooy jële nañ ci Abu Qataadata radiyallahu anhu mu wax ne sallallahu alayhi wa sallam yonente bi dañ ko laaj dégg nga lan moo tax ngay woor bisub altine mu ne leen fiihi wulidtu wa fiihi unzila alayya dañ ko laaj bisu altine xam nga yonent bi daa woor altine bu ne ñu laaj ko lu tax ngay woor bisu altine mu ne leen ci laa feeñ adduna ci laa gane adduna fiihi wulidtu loolu daa leer lool ginnaaw moom li tax muy woor bisu altine la ca jëkk mooy ci la gane adduna ci lañ ko yónni itam waaye ci la gane adduna la jiital mooy fiihi wulidtu ginnaaw moom da koy woor ngir ne ci la feeñ ci la gane àdduna ci la juddu alayhi salaatu wasalaam loolu tegtal la bu wér ci ne kon nun ñi nga xam ne dañuy fonk bis bi ngir ne ci yonte bi da cee feeñ loolu koy am nañ ci laay ci boobu xadis te xadis bi xadis da boo xam ne imaam Muslim moo ko nettali ci kitaabu siyaam ci saxiixu Muslim waree nañ ko ci fekk muy xadis bi amul werante xadis yi mu wax yëpp benn amu ci werante ñetteelu cislaay bi mooy yàlla subhaanahu wa taala dañoo wax ci alxuraan nañu yonente bi raxma mooy yërmaande la wax yonente bi ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin mooy raxma la yonente bi sax wax na ci beneen asar boo xam ne wax ne ma ana illa rahmatun muhda maanaam man raxma laa boo xam ne yàlla dama xéewale jaam ñi raxma mooy yërmaande la ju yàlla wàcce ci kaw suuf waaw ci mbindeef yërmaande la ci biir mbindeef yi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te suñu borom wax na ci alxuraan ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu bu ngeen dee bëgg dégg nga na ngeen di bëgge ci rahmatullahi mooy yërmaande yàlla te loolu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw bil muminina raufur rahim maanaam yërmaande jooju te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy jëmmal yërmaande yàlla ci kaw suuf kooku suñu borom daa wax ne bu ngeen dee bëgg na ngeen bëgge ci loolu kon jàpp bis boo xam ne dañ ci koy def bisu mbégte ak bëgg ci rasulullah sallam di jàngataat ak dundam ak siiraam ak fàttaliku ko loolu kay lii rek doyoon na ci cëslaay ndax yàlla moo ne bu ngeen dee bëgg ak a feetu dégg nga ndax feet mooy jëmmal mbégte rek yàlla nag ne bu ngeen koy def na ngeen ko defee ci rahmatullahi te yonente bi suñu borom da wax ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin beneen mbir it mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee ba yàlla yónni ko loolu ibnu xajar asqalaani imaam suyuti indi na ko wax ne loolu bokk na ci islaam yi nga xam ne ibnu xajar asqalaani amoon na ko ci wane ne gàmmu mënees na ko cee delloo ci islaam yooyu te mooy yonente bi ko yàlla yónnee dafa rayaat am xar maanaam defaat dañuy wax ngénte mu defaat ko boppam waaw xaqa an nafsihi wala li nafsihi kon ray gi mu rayaat am xar ngir da nga màggal wala ngir feete wala ngir maanaam bége
gane gi mu gane àdduna moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu cislaay la lu mag lu rëy loo xam ni mas na ko mën a loolu rek doyoon na cislaay ci ne gàmmo maanaam ñun rey gi ñu rey ay xar ak mbégte yi xéwal yi ñuy def ak yooyu yëpp ngir bëggee gànn ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu rek doyoon na cislaay waaw ba tey mënees naa jàppee cislaay yu bare bare la yoo xam ne bu ñu ko doon lim du jeex ba tey bokk na ci mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Madinal Munawwara dafa fekk juif yi yahudi yi ñuy feete bisu Ashura dégg nga ñu laaj leen yonent bi laaj leen waaw ñoom wala boog yahud yi bañ leen laajee lu tax ngeen di feete bis bi bisu Ashura dañoo wax ne ñoom dañ koy woor ndax bis boobu ci la yàlla musale woon Sayyidina Muusa alayhi salaam labaloon ci itam noonam ba Firawna ñoom nag xéewal gi yàlla defaloon bis boobee nga xam ne ca la musale Muusa labal Firawna xéewal googu moom la ñuy sant yàlla di woor nag bisu Ashura boobu ñoom yahudi juif yi yonente bi lam leen wax mooy nahnu awlaa bi Muusa minkum fa saamahu wa amara bi siyaamihi yonente bi da wax ne yéen nun noo leen gën a yey ci Muusa maanaam bu ngeen dee sant yàlla ngir xéewal gu yàlla defaloon Muusa kay nun loolu noo ci gën a yey moom yonente bi boobee la ko tàmbalee woor bisu Ashura mooy fukki fan ci weeru Tamxarit bis bee la ko tàmbalee woor wa amara bi siyaamihi digal jullit ñëpp it ne nañ koy woor ci atam mu mujj dafa wax ne bu ma fi déwén fekkee danaa ci boole Taasu'a mooy juróom-ñeenteel fan bi waaw xadis boobu muttafaq alayhi mi ngi ci saxiixayni mi ngi ci saxiixul Buxaari ak Muslim muttafaq alayhi amul sikk ci wér gi kon loolu rek doon na ci silaay mooy yonente bi fekk na leen ñuy feete xéewal goo xam ne yàlla da ko defoon ca seenub yonent da ko defaloon seenub yonent ñoom ñu di ko feete di ko woor mooy leen yéen kat xéewal gii ngeen di sant yàlla noo leen ci gën a yey moom mu tàmbali moom yonente bi di woor kon loolu doy na ci ne noonu yonente bi itam xéewal ga yàlla defal mbindeef yi ci feeñal ko ci bis boobee nu di ko def bisub feet bisub mbégte di ci jàng alxuraan di ci jàng siiraam di ci fàttali konte di ci tudd yàlla di ci sàkku ay tuyaaba loolu lii xadis bi rek doon na ci silaay mënees naa ci silaay sax rek li yàlla wax ci alxuraan ne wa kadhalika naqussu alayka min anbaa'i rusul ma nuthabbitu bihi fu'aadak mooy yeneen yonente yi ak xisas ya jiitu woon nettali ko yàlla di nettali Sayyidina Muhammad da ko wax ne ko dañ laa bëgg a dëgëral sa xol dalal sa xel ci ngir maanaam booy diglu xibaar yi ña weesu woon da nga ciy jële ay bind te sa xel day gën a dal da ngay gën a xam itam sunanillahi fil kawn sunu borom nag xamal ko ne ko looloo tax ma lay nettali xibaar yi ña jiitu woon yonente yi ak ña xisas yi jiitu woon loolu rek doy na ci silaay ci gàmm ndax gàmm nun liñ ciy def weesuwul jàngalantewaat dundu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu koy jàngataat kenn ku ne ci nun jëlaat ci ay bind ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wasallam boole kook nag tudd yàlla yi ñuy def ci salaatu al nabi ak jàng alquran ak yéen demee te sunu borom wax na ci alquran ba tey wax na ci alxuraan boog ne wa dhakkirhum bi ayyaamillah maanaam bis yu am solo yi ak xéewali yàlla yi nga xam ne bis yam ko def bis yooyu suñu borom daa bëgg ñu koy fàttali konte wa dhakkirhum bi ayyaamillah te xéewal gi gën a rëy mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laqad manna allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yàlla moo ko wax ne xéewal gi mu defal jullit ñi la ca gën a rëy mooy dégg nga yabal maanaam yónni gi mu yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci seen biir ba tey wér na ci saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim xam nga day am ñoo xam ne dañ lay wax ne la kat bëgg gi ngeen bëgg yonente bi baax na waaye jafe-jafe bi mooy wutal ngeen ko wutal bis nga xam ne at mu ne ci ngeen koy def loolu mooy jafe-jafe bi foofu la ne te loolu it ba tey borom xam-xam yi tontu nañ ci bu yàgg waaw ndax ci saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim Seydina Abdullah ibn Umar wax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yati Quba kulla sabtin rakiban wa maashiya mooy Quba jàkkay Quba masjidu Quba dafa daa dem moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gaawu bu ne waaw léeg-léeg mu war léeg-léeg mu dox bu demee julli fa kon yonente bi am na bis boo xam ni am na bërëb boo xam ne da ko wutaloon bis boo xam ni ca la dem Ibnu Hajar al Asqalaani ci Fathul Baari bi mu indee xadis bi dafa wax ne
kat mënees na cee kon dégge ne nit ki mën na wut jaamu yàlla goo xam da koy wutal jamono ak bis waaw ma jeexal ci ne rek kon mawlidu nabi alayhi salaatu wasalaam yiñ ciy def yëpp xam nga mbir bala moo xaraam ne naa la tur wi tax koo xaraam ñu ne gàmmo waaye gàmmo dañuy seet lan lañ ci def lan lañ ci def mooy tudd yàlla ak julli ci yonente bi ak jàng ak nettalante siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaar-jaari yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy daje nañ ci bërëb daje est-ce que dafa xaraam déedéet tudd yàlla est-ce que dafa xaraam mooy astaghfirullah allahumma salli ala sayyidina muhammad la ilaha illallah jàng alquran yooyu ndax dafa xaraam déedéet tagg yonente bi ndax dafa xaraam déedéet waare ndax dafa xaraam déedéet jàng alquran ndax dafa xaraam déedéet joxe aw ñam ndax dafa xaraam déedéet xamante nuyoonte saafaxante ndax loolu dafa xaraam déedéet daje ngir yàlla ci benn bërëb ndax dafa xaraam ci benn jàkka ngeen daje fa te yàlla rek tax ndax dafa xaraam déedéet dégg nga yërëmante joxalante ay hadiya yooyu ginnaaw mooy li composé gàmm yooyu rek la bu fekkee yooyu moo composé te loolu benn xaraamu ci kon wutal gi ñu ko wutal jamono ji ñu koy def muy bis bi ñu koy def loolu mënu ko tax a xaraam mel na ne waxtu wi jot nanu te foofu la maanaam kon dañuy yemandi foofu rek jataay bi ci topp dinañ àggale ci cëslaay yi nga xam ne moom la ñu am ci maanaam dundal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ñoo ngi jégalu ñëpp di siyaar ñëpp nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.